saa su la ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer. asalaamaaleykum téléspectateur ñu ngi fii Aliya kër Sëñ Khadim Mbacké professeur assistant enseignant prof d'anglais. donc foofu la ñu ñëw fii def benn entretien ak moom discuter tuuti ci éducation bi ak Covid 19 bi ban jeexital la am ci éducation bi Covid 19 bi donc tey loolu mooy suñu kii bi de entretien ak Sëñ Khadim. waaw Sëñ Khadim ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makkin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. mbokki jullit yi ñuy seetaan ci télévision Rafah TV ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu àq te di leen baal àq ñaan sunu borom boo leenu jéggal jiital ci nuyoo yi ak ziyaare al fadila cheikh saaxibul fadila cheikh Mouhamadul Mourtada cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu cheikh Mouhamadul Bachir ñaan yàlla sunu borom dëgëral ko sunu borom yokk kàttanam sunu borom guddal aw fanam ba lépp lu mu naal te yéene ko liggéeyal maam ju baax ji sunu borom àggalil ko kook jàmm te nu ànd kook moom. fas yéene nag waxtaan tuuti ci wàllu jàngoro ji ñuy wax Covid 19 di coronavirus yan jeexit la am ci wàllu njàng ak njàngale mi rawatina sunu dëkk bi di Touba. incha allahu rabbi bëgges na ci yaatal ak itam wax ay xeeti solution ay piste de solution yoo xam ne xëy na buñ ci àndee diisoo ceeg nguur gi incha allahu rabbi yàlla dinañ ci génne ci jàmm. La situation actuelle de l'éducation nationale suite à cette pandémie, qu'est-ce que vous pensez? lan mooy sa xalaat ci côté boobu. jërëjëf Serigne Sadio jërëjëf jëkk dañoo bëgg a waxtaanee lan mooy éducation ñu naan ko ak tarbiya ci lugal arabiya maanaam ci làkku arab ñu naan ko tarbiya. éducation mooy li nga xam ne buñ ko defee ci doomu aadama dana jariñ boppam dana jariñ aw askanam dana jariñ àdduna sépp ci wàllu jikko waaye nag ci wàllu mboolem loo xamante ne li taxoon ñu wàcce ko ci kaw suuf muy xalifatullahi fil ardi dana ko amal njariñ. kon éducation dafa nekk loo xam ne lu mënta ñàkk la ci doomu aadama. kon gàttale ko foofa rek ndax nekk na lu yaatoo yaatu loo xam ne xajul sax ci émission ngir wane solo si nga xam ne am na ci doomu aadama boo ñu éduqué wul maanaam bu ñu yarut day mel ne der bu nu wulli wut ak der bu nu wulli lu la neex mënees na ko cee jëfandikoo waaye der bu nu wulli wut daanaka kenn du ci am benn njariñ. ni ko tubaab di waxee rek l'homme est au début et à la fin de tout développement. doomu aadama moom moo nekk ci njëlbeen waaye moo nekk ci njeexitalu lépp loo xamante ni si muy jëme kanam aw askanam. kon bu yàlla dogalee bu yàlla dogalee feebar bi wàcc ci kaw suuf muy loo xamante ni si dafa lëmbe àdduna sépp laal ci wàllu éducation jàpp naa ne laal na ci li nga xamante ni si mu ëpp solo ci li doomu aadama soxla. bu nu waxee ni téeméer yoo jël ci àdduna juróom-ñeent fukki yi nga xam ne ni ay gone lañ ak i waxambaane toogloo noonu leen seen kër te ñu waroon a jàng lu tolloog ci milliard ak genn wàll ci doomu aadama ñu doon jàng te toog seen kër kon suñu yeboo ne kuy tiit war naa tiit kuy jaaxle war naa jaaxle. suñu réew mi nag di Sénégal mucc ca ndax ay millions ngi gone ngi fii waroon a jàng waroon a sàkku xam-xam waaye feebar bi ñëw na tax ba ñoom ñëpp ñu toog seeni kër. loolu nag dafa am lu ñuy wax ay impact maanaam dafa am ay jeexit ci société bi muy impact à court à moyen et à long terme. impact yoo xam ne nii dal na ci suñu kaw léegi ak loo xamante ni si ci kanam tuuti incha allahu rabbi des na ko dund ak loo xamante ni si at yi ci kanam ci lay feeñ. li nga xam ne nii dal na ci suñu kaw tey jii ñu naan ko impact à court terme mooy dakk bi nga xam ne dakkal nañ ko njàng mi. ku ne xam ne ne ñun suñu réew lu nu tàmm gis mooy année scolaire dafay tàmbali mois d'octobre dem ba mois de juin mu door a jeex
loolu noonu tàmm gis ci sunu réew mi te it noonu la ko gouvernement bi tërale waaye yàlla dogal na at yi passé su ma yeboo ne mois d'octobre bi sax daawuñu ko jàng ndax ubbi tey jàng tey bi nga xam ne gouvernement bi sax mi ngi ciy jéem ngir nit ñi mën a tàmbali ci mois d'octobre bi sax la ma ko bëggee woon amuñu ni ko boole ci tamit grève yi nga xam ne ak mouvement d'humeur yi nga xam ne day am nga xam ne daanaka ñetti weer dinañ ko ñàkk at mu jot loolu lépp nag bu fekkee feebar bi ñëw ne fekk ci ko itam jël wàllam su ma yeboo ne loolu kon dana metti lool ci wàllu njàng ak njàngale mi ndax gouvernement bi dafa taxawal lu ñuy wax un calendrier scolaire calendrier boo xam ne ñëpp dañ cee tënku muy école publique muy école privée daal di ci calendrier scolaire yooyu ñu tibbe ci lu ñuy wax ay planification maanaam weer bu jot wala ñaari weer yu ne nan la ñu fas yéenee tëralee njàng ak njàngale mi ñetteel bi itam mu am ay quantum horaire yoo xamante ni si itam dafay dugg ci wàllu planification boobu kon loolu yépp tax na lépp daal di nërmeelu na ndax wàllu pédagogie ak wàllu budget yi nga xamante ni si yépp taxawaloon nañ ko loolu yépp day daal di nërmeelu kon rupture bi nga xam ne nii am na ci wàllu njàngale bi kooku mooy impact court terme bu njëkk bi nga xam ne am na ko rawatina nag dañoo nekk ci réew moo xam ne yooyu su fekkee am na ba noppi waaye amuñu benn solution pour ñu rattraper li nga xam ne temps bi duñ ko perdre ndax perdre nañ temps bu bari li ma wax lépp te wax ko sànq Covid bi ñëw jël wàllam amuñu benn stratégie amuñu benn politique de rattrapage boo xam ne tey gouvernement bi da koo taxawal kon jàpp naa ne loolu itam dina gën a yokk coono ci gone yi nga xamante ne si amuñu lu may ñoom di nga xam ne ñoo war a taxawal ñoo war a tabax dëkk bi ëllëg kon su ma yeboo ne conséquences yu méttee la yoo xam ne danañu dab ci kanam ñaareelu conséquence bi ñaareelu impact ñaareelu jeexital bi nga xam ne am na ko nga xam ne moom résultante point bu njëkk bi la mooy niveau bi nga xam ne dana wàcc baisse de niveau bi nga xam ne dana am loolu mu kenn nattable ko ndax ku toog ñetti weer yoo xamante ni si wala lu ko ëpp jàngoo ko xëy na na nga koy jàng itam na nga ko war a mokkale ni nga koy mokkale ci classe bi doo ko mokkale noonu ci kër ga loolu dana am ay conséquences yu am solo ci wàllu niveau bi ak lu ñuy wax performance su xale yi waaw kon niveau boobu dana wàcc bu baax a baax dinañ dem tamit ba li ñuy wax ay abandon mën na cee am ba ci ay décrochage maanaam dinañ dem ba gone yi di tàmbale dëddu l'école yi wala di leen won gannaaw ndax Sénégal ku ne xam na ne soo amee sa doom ñu ëpp nag surtout ñi nga xam ne ñu ngi dund ci àll bi daanaka dañ leen a gax bu ñu door a jël seeni doom dugal leen ci école waaye ñu ci bari seen doom dañ leen doon jëriñoo ci tool yi wala ñu leen di jëriñoo ci kër ga wala sax it ñu bàyyi leen ci kër gi rek di leen xool donte defuñu dara kon lii dana tax waajur yu mel noonu nga xam ne école taxul ñu am fu ñu ko teg gën a am fu ñu teg seen tànk ngir téye seeni doom ndax gone goo xam ne bu xëyee toog bu yàggee day tayal waajur wi day tayal da koy téye donc taux d'abandon yi kooku nañ néggandiku ni dina bokk ci conséquence à moyen terme dinañ dem sax ba lu ñuy wax retard de scolarisation mën na cee am itam ndax Covid bi dafa créer benn situation de pauvreté maanaam ndóol bu mu créer boo xam ne waajur bi nga xam ne nii da daan xëy at mu jot muy programme doomam war koo bind ci école yi wala war koo jëndal ay fourniture scolaire ak yu ni demee incha allahu rabbi dinañ dem ba waajur woowu dootu ko mënati ndax li nga xam ne nii moom mooy doon farata ci moom mooy mu fexe nu mu dundalee waa kër gi ak li nga xamante ni si moo ci aju njàng mi door a ñëw conséquence bi nga xam ne nag moo mujj muy conséquence à long terme nga xam ne kooku at yii di ñëw incha allah dana ca feeñ te gis nañ ni gouvernement bi am na defoon na ay stratégie yoo xam ne li ñuy wax éducation pour tous et partout xale fu mu mën a nekk ci Sénégal dem na sax ba créer ay concept yi ñuy wax li ñuy wax éducation pour tous la diversification de l'offre éducative bëgg na xale bu juddoo Sénégal ak foo mën a nekk ci Sénégal ñu fexe ba jàngal la nga bëgg a jàng ñu fekk la fa jàngal la ko kon loolu dana indi tam ay rëkk-rëkk
dina indi ay rëq-rëq ci fànn woowu ndax éducation pour tous bala nga ko wax xale yépp dinañ leen mettre dans de bonnes conditions pour ñu jàng te Covid bi ñëw na nërmeelal loolu lépp ba tey ci effet à long terme yi dina indi lu ñuy wax déséquilibre entre les élèves un déséquilibre disparité sociale yi nga xam ne dana am parce que Covid bi wala feebar bi dafa ñëw indaale am ndóol ñi nga xamante ni si yàlla joxoon na leen tuuti as koom seen koom dana wàññi ko waaye ñi nga xam ne nii dañoo néew la woon itam danañ dem ba daal di jeexal tàkk kon gone gi nga xamante ne si dañ koy jàppale waajuram da koy jàppale ngir mu jàng kooku mooy ëpp chance ki nga xam ne waajuram xëy na loxoom jotul gannaawam li muy lijjante mooy nu xale yi lekk ak naan kooku yaakaar naa ne kooku mooy ëpp chance pour mu jàng kon gouvernement bi la ñuy néggandiku ci moom mooy xale yi nga xam ne amuñu chance wala xaw nañoo néew doole ñu jàppale leen ci ay fournitures scolaires jàppale leen ci ay inscriptions jàppale leen ci ay jumtukaay ba waajur bi nga xam ne loxoom jotul gannaawam fexe ba gouvernement fexe ba doomam jàng noonu daal laay xam ne buñ ko defee incha allahu rabbi lañ cay tiit ci at yi di ñëw du ca am waaye bu nu bàyyee noonu askan bi nañ néggandiku ni dina am taux d'abandon bu extraordinaire boo xam ne duñ ko mës a gis ci histoire u Sénégal kon gouvernement bi na gàttandu loolu boole ko ci li nga xamante ne si da koo boole ci ay stratégie de politique de l'éducation kon ñett point yooyu daal laa xalaat ni Covid bi impacté na ko ci société sénégalaise ak de manière générale dans le monde entier. ñu xoolee li nga jot développé ni impact Covid bi du éducation kese koom-koom bi tamit ci la bokk secteur yu bari sanitaire tamit ci la bokk léegi ci boobu ci éducation bi la ñuy ñëw encore est-ce que mun nañu wax ni année bi mun nañu ko sauver le sauvetage de l'année est-ce que année scolaire bi mun nañu ko sauver parce que nu ma gis actuellement nu ñu préparer pour sauver année bi. ñu prévoir pour sauver année bi donc bu ñu naree sauver année bi période bi avec la saison de pluie moo tax mu ne est-ce que mun nañu sauver année bi parce que am na ñoo xamante ne ba léegi ñu ngi ci abri provisoire bi jusqu'à présent dans des villages les plus reculés ñu ngi ci abri provisoire même ça dans les villes am na ñoo xamante ne abri provisoire la nekk est-ce que mun nañu sauver année bi. waaw loolu de xam naa li ma ciy wax du bari ndax am na ci loo xam ne nii xëy na sama domaine la waaye am na loo xam ne dama koy bàyyi ak spécialiste yi. Particulièrement ñi nga xam ne nii ñoo ŋànk njàng ak njàngale mi te yàlla may leen xam-xam askan wi itam jiital leen ngir lépp loo xam ne jëm na ci wàllu njàng-njàngale ñu yor ko waaye nag ci sama xalaat bu gàttu jàngalekat xam naa ne Sénégal dafa bëri ay climat yu wuute boo jugee ci nord bi ñëw ci centre bi ba ni ngay ñëwee ci sud bi climat yi day wuute gis nañ ne sud bi toujours mooy njëkk a tawle te ginnaaw danoo bëgg a yemale xale yi yépp ci mennum njàng kuy jàng ca nord ba ak kuy jàng ca sud bi ñoo war a yem même quantum horaire taw ak njàng mënta ànd waaw waaye loolu nag ci kaw gouvernement bi li mu waxoon ne day ubbi classe yi fan yii ndax le 2 bii la ñu waxoon yàlla dogal mu am ay tolof-tolof ba ubbiwu ko waaye su fekkee da koy ubbi dans les plus brefs délais xëy na dinañ am le temps de sauver les pots comme on dit fexe ba lijjanti année bi ba année bi jeex su ko defee incha allah rabbi le mois d'octobre ñu reprendre waaye su fekkee dem nañ ba weer wi jàll nga xam ne nii daanaka rek ñu ngi dugg ci nawet bi su ma yeboo kooku ñu bàyyi su doon sama xalaat daal ñu bàyyi ba mois d'octobre wala mois de septembre nga xam ne nawet bi sori na ñu door a ubbiwaat classe yi ni ko nit ñi xalaate fexe sauver année bi ndax année scolaire bi ñu sauver ko ak nu ñu ko mën a sauver moom moo gën ndax année blanche nekkul solution réew mu ndóol mu mel ni Sénégal nga xam ne ku ne xam ne année blanche dafay jël ay frais yu bare lu jëm ci gouvernement bi ci suñuy contribuable mais ba ci parent d'élève citoyen lambda bi nga xam ne day jël doomam di ko fayal atum lëmm di ko fayal ay scolarité am jëndal ko ay fourniture scolaire am jëndal ko ay blouse am dégg nga école bi investissement yooyu yëpp day daal di nërmeelu bu fekkee année blanche am na gouvernement bi itam dana fay ay jàngalekat administrateurs yi ñëpp ñi nga xam ne nii ñu ngi yëngu ci wàllu jàng ak jàngale suñu contribuable da leen di fay te at moom yëpp suñu yeboonee perte et profit lañ koy yóbbu du am benn njariñ waxuma la nag répercussion psychologique bi muy am ci élève bi muy def ci élèves yi
ndax koo xam ne dafa jàng atum lëmm wala daanaka jàng na lu bari ci at mi nga xëy ne ko at mi da nga koy baamtuwaat baatu redoubler sax dama koy bañ a tudd ndax mën na am un impact psychologique maanaam ñu essayer refaire la classe ou bien xool beneen terme mais baatu redoubler sax su ma sañoon duñ ko tudd nga bëgg koo def loo xale bi loolu dafay metti ci xale waxamal dara mais classe yi nga xam ne mel ni classe CM2 nga xam ne xale yi dañoo waroon a génn dem 6e ñi nga xamante ni si ñooy waa CM1 ñu fekk si leen su fekkee dañoo reprendre année bi waa CM1 bu ñu fekk see waa CM2 effectif pléthorique ba fay am gouvernement bi du ko mën a gérer bu dee sëy itam xale yi nga xam ne dañoo waroon a passé dem CP dañuy toogaat sëy ñi nga xam ne nag dañoo war a dal du tolloo 400 000 élèves yaakaar naa bi ma aux dernières nouvelles ñooñu bu ñu fekk see xale yi nga xam ne ñoo war a def sëy yi ndax dañuy baamtuwaat classe bi loolu tamit gouvernement bi du ko mën a gérer benn école du ko mën a gérer parce que dina am un boom dina am un effectif très pléthorique boo xam ne dina impacté waat ci li ma doon wax sànq loolu daal bokk na ci parmi tant d'autres conséquences néfastes yoo xam ne année blanche da koy indi kon gouvernement bi daal nu mu mën a sauver année bi daal na ko sauver ndax jàngalekat yi ku ne xam ne am nañ pas-pas am nañ pasteef ak jàngale foo leen mënte woo ak waxtu woo leen wane woowee lii xew berki démb nii avant le 2 wane na ko ñëpp a wuyu si comme des soldats pour jàngale kon gouvernement bi daal nanu tegalal calendrier boo xam ne incha allahu rabbi ñëpp danañ ci mën a tënku jàngale te du am benn jeexit ci xale yi jàngale waaw man daal jàpp naa ne année bi mën nañ ko sauver boobu ba léegi waaw pour l'intérêt du Sénégal. man dama gis ni tamit est-ce que état bi tamit du def benn approche ci spécialiste ñoo xamante ne ay anciens la ñu woon ci système éducatif ñoo xamante ni def nañu lépp pour système éducatif sénégalais moo ñooñu tamit mu laaj leen seen expertise boobu seen expérience boobu ñu xool naka la ñuy def pour ñu sauver année bi. waaw est-ce qu'il y a pas possibilité aussi mu côtoyer ñooñu parce que y en a en pagaille les spécialistes ñoo xamante ne tey fi ñu nekk nii ñuy wax éducation sénégalaise tey ñoom tamit ils ont contribué donc bu ñu eggee fii avec Covid-19 tamit ñu consulter ñooñu avec à travers leur expertise ak leur expérience tamit xëy na mun nañ sauver année bi. waaw gouvernement bi Sénégal yàlla da ko may chance bu mayul réew yu bari mooy li ñuy wax ressources humaines. dañ cee am ba mu doy li tax sax ma gën a insister ci éducation pour xale yi génération bi ñu bañ leen a sacrifier boo xoolee Covid bi mu amee spécialistes yi nga xam ne dañoo nekk au devant de la scène nga xam ne chaque jour ñooy génn di wax ku mel ni docteur Xemes di ngeen ko gis chaque jour ku mel ni docteur Seydi ku mel ni docteur Bousso ba ci ministre bi Abdoulaye Diouf Sarr ñi nga xam ne nii ñoom ñëpp Sénégalais yëpp miin nañ seen kanam ci seen liggéey ci seen pas-pas ak ni ñuy gérer maladie bi loolu jàng moo leen ko may bu ñu jàngutoon lu nu mën a taxaw nii au devant de la scène te ba mën a endiguer le phénomène du Covid ici au Sénégal te ñu nga ci sant yàlla par rapport à beaucoup de pays waaye ñooñu nag ay jàngalekat a nekkoon ci seen gannaaw ay borom xam-xam ñoo nekkoon ci seen gannaaw ba ñu mën a agsi fii ñu agsi kon Sénégal manqué wul ay ressources humaines il faut que gouvernement bi attaché wu des services des spécialistes am na gaa ndax ministère de l'éducation nationale bokk na ci services yi nga xam ne wala ministère yi nga xam ne moo ëpp ay intellectuels moo ëpp ay spécialistes ci ministères yi jàpp naa ne daal ñoom bu ñu toogee tëggal sénégalais yi tëggal le système éducatif loo xam ne nii dinañ ci mën a jariñu yaakaar naa ñëpp dinañ ci jariñu man jàpp naa ne ils ont assez de spécialistes ils ont assez de spécialistes pour juguler cette problématique que nous vivons actuellement. waaw partenaires sociaux yi aussi naka jekk dañuy collaborer ak ñoom moom ministère bi moom je vois mal que problème bi am te du attaché wu des services des partenaires sociaux donc boo gisee écoles yi masques yi ñuy distribuer les gestes barrières yi ñuy def les gels hydroalcooliques yi ñuy joxe yooyu yëpp pour endiguer ce fléau ay partenaires sociaux ñoo leen ci jàppale kon yaakaar naa ne daal bu ci ñëpp dugalee seen loxo incha allahu rabbi l'année sera sauve et puis tamit dès l'année prochaine incha allah bu yàlla yëkkateeg jàmm mbas mi ça ne sera que de mauvais souvenirs. mais bu ñu sauver année bi est-ce que du am benn répétition ci année prochaine. waaw moom laa doon wax léegi nii donc loolu ça fait partie des impacts à court terme à court moyen terme
donc année scolaire bi moom quel que soit alpha déwén dina am ay répercussions parce que xale yi seen niveau dina wàcc parce que ren ñi jànguñu quasiment dara su fekkee jàllale nañ leen loolu c'est des conjectures suñu leen jàllalee xool sukkandiku ci seen notes yi nga xam ne am nañ ko ba tey mën nañoo jàll waaye c'est pas basé sur une évaluation objective mën nañ leen a jàllale mais ku ñuy jàllale c'est sûr que amul niveau classe boobu parce que niveau ça implique que xale bi commencé du début de l'année scolaire jusqu'à la fin de l'année kon c'est sûr que dina am ay impact donc solution yi may jox daal état bi mooy ñu renforcer un peu les offres de services éducatifs d'urgence li nga xam ne daal mënta ñàkk ci école bi nañ ko gaaw a jox yokk infrastructure yi yokk équipement yi surtout parce que gis nañ ni l'école s'est confrontée à beaucoup de problèmes d'ordre matériel ci feebar bi feeñal na lu bari man je dis que sax feebar bi parfois mën na nekk une chance parce que ça nous aide à changer de fusil d'épaule. Ensuite ñu gën a miser aussi sur les moyens technologiques ba lu mel ni amee parce que àdduna mook fléau yi ñoo ànd yàlla mën na ko wàccee ci beneen réew yàlla mën na ko wàccee ci Sénégal yàlla na yéex waaye nag qu'on s'attende que mu am catastrophe écologique wala mu am pandémie wala mu am leneen loo xamante ne si mar day taale mën na daanu ci suñu kaw faw te waajaluñu ko woon kon gouvernement bi il faut que mu c'est prévoir il faut que lii mu servir nous de leçon bu ko defee ñu gën a miser sur ce qu'on appelle les radios les émissions comme yi am l'école à la maison la classe bi TFM def donc yooyu yëpp pour ne pas faire de la publicité donc yooyu yëpp dina dimbali état bi ba ci xale yi mën nañoo jàngi seen portable ba ci télévision yi ba ci internet yooyu yëpp ñu renforcer ko pour lu mel nii bu amatee du ñu mën a dakkal njàng mi ñetti weer ndax ñetti weer rek c'est loolu bu ñu ko peser woon ci niveau xale bi dana doon loo xam ne day répercuter wu ci avenir am pour un citoyen boo xam ne nii il doit servir son pays il doit être un citoyen modèle un citoyen imbu de valeur kooku bu ñu wàññee ñetti weer ci njàngam dana metti loolu ci moom kon état bi na gën a góorgóorlu ci wàllu woowu gën a joxe une attente un oreille beaucoup plus attentif aux spécialistes aux enseignants ak tout ce qui gravite autour de l'éducation waaw foofu daal la nu bëggoon a yem di ñaan sunu borom jële fi mbas mi mu bañ fee ñëwati te buñ fa jógee tamit sunu borom wàccee fi xéewal wàccee fi teraanga wàccee fi naataanga joo xamante ne si danañu fàttaloo luñ fi mboolem lu ñu fi mës a daj te système éducatif Sénégal jóge fi daal di jóg ca kanam ba raw ci réew yu bare foofu daal laa bëggoon a yem di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. saa su la ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ agréé